yéen kaay yu bëri xëy woon nañu tey wutali assemblée nationale mi ñara jur waxtaan jëm ci projet de loi mu ñeel article 87 bu constitution bi yéen kaay bi ne lu mat a bàyyi xel ndax mun nañ fa jaare tasar assemblée nationale yéen kaay bi gis ne ñaari coalition yi le bokk na ci taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ci assemblée nationale ak wàllu ay député mun nañ fee jaare xaru ndax bu fekkee ne wote nañu dagalal nañu bile projet de loi mun na sànq assemblée nationale bu fekkee ne sax ñoom ñaar la leen yitteel mooy Khalifa Karim Wade mun na doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 Doudou Wade ci Walf Quotidien ma ngay artu di dankafu ne bile article 87 bu constitution bi dafa gis ne njiitu réew Macky Sall am na lum ci laxas bokk na ci yokk dooleem neewal doole assemblée nationale ba tax na njiitu réew Macky Sall li bu jàllee tey say bu ko neexee mun naa tas assemblée nationale taxawalaat génente loole yàqum koppar la day naxasal démocratie yéen a bi di réew mi quotidien des ak ñun ci pencum ndaw réew mi di assemblée nationale bokk na ci li des ci bile assemblée yéen cabinet député yi tey daañu xam ndax daañu signé seen daanaka dakkal assemblée nationale ba faw ba dootuñu mun a falu ci jamono ji xëy na beneen yéen cabinet article 87 bu constitution bi moom la ñu nar a waxtaanee tey assemblée nationale war cee addu Doudou Wade moom dànkaafu na xaat député yi ngelawaay bu leen ko wote ndax mun naa doon na saxal Sénégal ci fànn yu bëri yéen bi di Tribune ne Bougane Gueye Dany àndu ci modification article 87 bu constitution bi njiitu réew Macky Sall lam ca jublu mooy fexe ba mun a tas assemblée nationale tënk ko ci cooboreem bokk na ci tamit fexe ba Benno Bokk Yaakaar mun a am jëmm ci élection présidentielle yu 2024 moom njiitu réew Macky Sall mun a ngoy ci nguur Bougane Gueye Dany noonu la gisee ba tax na mu ngi artu askan wi ci salfañe caxat-caxate gi mu ne moom la njiitu réew Macky Sall bëgg a caxat-caxate constitution bu Sénégal yéen a bi di le mandat mu ngi ñu dégtal Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp fippu na xam le ne ci jamono ci njiitu réew Macky Sall la mu jublu mooy fexe ba salfañe constitution bu Sénégal fexe ba jaare ca ci article 87 bu constitution bi ngir mun a yokk dooleem ci jamono ji neewal doole assemblée nationale fexe ba itamit mun a doxal nu mu ko neexee ci mim réew Bougane Gueye Dany ne askan wi yeewu leen waru leen xool njiitu réew Macky Sall mu bëgg a doxalee nu mu ko neexee ci wàllu politique ci Sénégal yéen a bi di le quotidien ne mbirum politique ci assemblée nationale réforme constitutionnelle tey jii nag gaa yaa ngi war a taxaw ci article 87 bu constitution bi yéen a bi ne kaala goo xamante ne daanaka gaa yi jotuñu caa juboogum yéen a bi ne ku demee ni Thierno Alassane Sall mi xam le ne du ko wote benn yoon ndax du boote luy nasaxal démocratie bu Sénégal lu aju ci mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall Thierno Alassane Sall jàpp ne njiitu réew Macky Sall dafa bëgg a tànn ka koy wutu ci boppu réew mi ba tax na lay may amnistie Karim ak Khalifa Sall daanaka du ko wote yéen a bi di source mu ngi ñu dégtal assemblée nationale ne yeewi askan wi ci jamono ji pare nañu ngir salfañe liggéey ba yooyu le projet de loi benn du ca dagan benn du ca jàll ca pencum ndaw réew mi yéen a bi di Sud Quotidien bu weesoo révision constitutionnelle modification loi électorale dañ ko fa amal ak code pénal bi yéen a bi ne ñaari cas yi le Karim Wade Khalifa Sall dañu waxtaane seen ëllëg ci assemblée nationale yéen a bi di yor gi ne jot nañ ko jëmmal ci àkkuteefu Ousmane Sonko mi sakkoon ci askanu Sénégal ngir ñu amal concertu casserole maanaam fexe ba daanaka amal teggum kaw diir fépp ci réew mi yéen a bi ne yëf ya mujjee naa jàll mujjee nañ ko jëmmal bokk na ci waa Pastef ne lañ ca jublu mooy woon njiitu réew mi Macky Sall nan laak naka la xamal ko ne Ousmane Sonko fa mu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yéen a bi di 24 heures ne Ousmane Sonko mujjee naa am ndam ci concertu casserole gamu santaane woon ndax mujjee nañ ko jëmmal ci Sénégal ak fépp ci réew mi ba ci diaspora bi ay sénégalais ngab nañu seen kawdir ak seen cin ak seen bool teggu ko rëng-rëng ba jaxasoo lool bokk na ci lañ ca jublu mooy fexe ba gindi njiitu réew mi Macky Sall ci yoon nga mu jël bëgg na saxal candidature njiitu réew mi Macky Sall direct news ne candidat élection présidentielle 2024 Moustapha Diop maire bu Louga ne candidat la tàmbale na dagaan baatu askan wi ma nga amal nemmeeku ci këru diine yi yéen a bi di la dépêche républicaine ne candidat bi njiitu réew Macky Sall war a tànn ngir mu doon ko dagaan baatu askan wi ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar laaj dal di sampu ndax munta doon Abdoulaye Daouda Diallo ndax profilam maye na kom déet yéen a bi di le point actu jàpp ne diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Amadou Ba premier ministre diggante ba neexul am na lu ko xajamal ba léegi ba ñoom ñaar du ñu jaaroo taal yéen a bi di las ne tàmbale naa yëglu ngir bëgg a doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 Mansour Faye maire bu Saint-Louis
wi yéen kaabi di laas xëy waxtaan ak Mamadou Lamine Diallo député bu tekki gis ne ci candidat yëgloogum ngir jiite réew mi daanaka téeméer boo ca jël juróom-ñeent fukki ak juróom-ñett yëpp lu leen tax a jóg mooy seen intérêt bopp waaye du intérêt réew mi kenn ku ne ci ñoom bëgg na jaaree ci nguur ngir am alal bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Lamine Diallo yéen kaabi di le peuple quotidien di ñu dégtal section de recherche mi wolu démb El Malick Ndiaye mu ngi koy déglu ci wàllu audio ak yeneen ak yeneen yéen kaabi di le peuple quotidien ne bëri na lu Dakar dem dikki lu di yàqule ci réew mi saay bu yëngu-yëngu amee woto yu gaare woto yeneen woto yi ñu taal leen jëppët lam cay ñàkk ci koppar ëpp na ñaari milliards mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil ne football ak Ligue Pro Génération Foot yëgluwaat na jël na ndam li yéen kaabi moo ñu ko yëggee moo daan jàmbaar yéen kaabi di Le Soleil xëy duñu ko faram-fàcceel yéen kaabi di Stades ne neexul ba neexul waaye Génération Foot daanaka kàngam ñoo fay jógee ci wàllu football ndax yëgluwaat na ci Ligue Pro bi du gulet bi mooy ñetteelu yoon mu ci ràññeeku yéen kaabi moo ñu ko dégtal suñu lamb ne ñaari mbër yi bëgg nañu leen ràññee ci combat Ama Baldé ak Modou Lo combat ga mujjee nañ ko jàpp juróomi fan ci weeru novembre 2024 la ñu fas yéene géewal Ama Baldé ak Modou Lo arbitre sifflé ñuy xool ka cay daan